Sénégal détachement yi nga xam ne nemmeeku na ko diggante yenn profil yoo xam ne jàpp nañ ne ëllëg ñoo waroon a téye parti taxawu Sénégal nit ñoom détaché wu bàyyi fa Khalifa Sall. waaw mais c'était prévisible d'abord may nuyu Ahmed Diallo avant may ma lay nuyu bu baax Babacar Kébé Ousmane Touré di nuyu sama yaay bu baax ba ak ñëpp ñoo xamante ni ñu ngi ñuy seetaan xam nga Macky Sall dafa jëfandikoo ci kaw Khalifa Sall li Machiavel di wax ne sa adversaire politique soo ko jàppee ba bàyyi ko dootu tal kenn boppam rek lay tal te Macky Sall il a dit en privé comme moom bu dee am na ko mu yàqal fii ci politique Khalifa Sall la tudd il a dit en privé parce que il dit que ni moom dafa jàppoon Khalifa Sall comme une menace te man Khalifa Sall ak ku ñuy wax Amadou Ba ak Mimi Touré yàlla dafa dogal man mën naa ne soleil dañ ma détaché woon daanaka ma leen découvrir donc man xam naa bu baax a baax am na lu ma xam ci ñoom parce que Macky il dit que bu nekkee ñeneen ñi moom mooy ñu mu tuddee boy yi ñoom ñoo dem fële am fa seen problème ba fa di ko ci tudd donc moom nee na Khalifa vraiment bu dee am na ku mu yàqal Khalifa Sall la tudd te mooy li Ousmane Touré wax sànq c'est-à-dire man jàpp naa ni Khalifa Sall ak lu mënoon a xew ak luñ ko mënoon a dikk fi mu jaar ak Macky Sall bi mu fa jaaree ak moom ba pare très honnêtement dafa waroon tracer une ligne de démarcation entre moom ak lépp lu bàyyeekoo benn parce que boo xoolee Sénégalais ki ñu voteel 2024 mooy ki gënoon radical par rapport à Benno ki gënoon radical moom la ñu voteel loolu kese la du leneen beneen bi mais man yàgg naa toog fii di ko wax mooy politique doo hésiter te Khalifa Sall en un moment quand même il a été hésitant maa ngi fàttaliku keroog la coordination de Dakar bi ñuy daje parti socialiste su ma juumulee 138 coordination la ak diaspora bi muy 139 waa Dakar bi ñuy daje fii Barthélémy Diaz ak Bamba Fall boobu réerooguñu boobu mars 2016 amagul ñu ne ko yaay suñu candidat 2017 parce que boobu yaa ngi dégg avis conseil constitutionnel wala Macky Sall consulté gu leen woon ñu jàppoon ne 2017 dañuy dem élection mais Khalifa Sall ba 2025 nii il n'a pu ma waxul dara dafa sëngéem biñ ko naan yaay suñu candidat maa ngi koy fàttaliku bu baax mu sol lu weex def écharpe bu vert toog Médina waxul dara ci ndax day nekk candidat ou pas. xam nga yooyu aussi c'est très hésitant gis nga Macky Sall bi mu génnee PDS ñu bundu xataal ko Madické Niang def les bons offices woo RTS wane ne Macky Sall ak Abdoulaye Wade jubóo nañu mu nekkoon de façade bi ñu demee ba xam ni saa lii mënul sotti Macky dafa génn maa ngi koy fàttaliku bu baax Olusegun Obasanjo en tant que médiateur et facilitateur à la fois je pense de l'Union africaine et de la CEDEAO ñëw di dallu fii. ñoom ñoo fi ajusté woon waxi report. xaaral ma ñëw rek loolu kay maa ko fekkee. yaa ngi fi maag Obasanjo sax maanaam dañoo fotowu sax maag moom. tu comprends. bi mu ñëwee fii Radisson ma jaar fa. ñuy wax ay waxi report et cetera Macky Sall dafa woote directement wala dañ ko woote directement RFM. ne du si dara. dee moo ko gënal muy reporté. fekk à l'époque y avait un sondage bu Babacar Touré yoroon wax ko benn kilifa diine bu mag qui est très proche de Ousmane Sonko ne ko parce que Abdoulaye à l'époque il pensait que ni xeex bi mën naa ko waxee noonu na fexe ba Ousmane Tanor Dieng ak Moustapha Niass bañ a ànd moom bu ñu àndulee rek il pouvait remplir alors que sondage yi Babacar Touré dafa waxoon ni maanaam comment dirais-je encore parce que waa calculé wul Macky Sall mais Babacar Touré ay sondage dafa waxoon ni Moustapha Niass ak Tanor bu ñu àndulee parce que y avait Benno Siggil Sénégal après Benno ak Tanor xaaral rek ma ñëw man politique laa lay wax tu comprends léegi Benno Siggil Sénégal bu ñu féewaloowee Babacar Touré ay sondage am yu leer yu wow kong dafa waxoon ne bu ñu àndulee Macky Sall day jël nguur gi loolu am na wala amul donc Khalifa Sall li daan wax loolu yëpp Khalifa Sall en un moment il devait carrément se déterminer en 2012
2012 o 2017 o 2019 o il devait se déterminer xam nga gis nga Sonko dafa fa lu extraordinaire c'est que xam nga lal OS dafa génn il n'a pas perdu du temps def li muy def mu jeex parce que politique sëñ bi benn yoon la ci yàlla di tàcc du la tàcc ñaari yoon de benn yoon lan la yàlla di tàccu une bonne fois pour toutes tu sais lire les indicateurs tu sais lire la communauté de ce que j'appelle l'alignement des planètes nga xuus yàlla mën na laa dimbali nga am dara Macky Sall moo tax 2012 ay Obasanjo ay daf leen ne du ñu reporter dara parce que APR wax naa la ko fii ñetti tur moo génnoon ñu li ci xaar turu APR mu génn ñu tuddee ko APR mu xam ne il était dans une bonne disposition polaire il n'a pas perdu du temps il met le paquet mais aussi tamit il faut saluer la grandeur de Abdoulaye parce que Macky aussi mu doon def yenn opposants yi Wade ne le faisait pas Macky dañ ko bàyyi mu wër Sénégal sans problème donc tey jii taxaw très honnêtement Khalifa Sall parce que munoo nekk Dakar sëriñ bi di trôner sur Dakar sur 19 communes nga gagné les 15 ou bien les 16 non 2009 Wade àndul ak yow nga gagné 2014 man li ma lay wax yëpp man ma presque maa ko doon couvrir 2014 ci gañ 2015 ñun la yaay nekk suñu candidat 2 ans après tu ne te décides pas mais la nature a horreur du vide et le vide même fait partie de la nature mais naturellement kenn day gën da koy occuper loolu kese la du leneen beneen bi mooy wax dëgg neex yàlla man 2022 laa njëkk a toog ne leen parce que gis nga bu ñu naxante quoi Pastef 2021 bi ñu rëccee parce que man maa njëkk a génn ne leen Ousmane Sonko fi mu waree dee ci politique weesu na ko mooy après les 5 jours de détention là bi mu ci génnee opinion bi yi gën a favorable moom la àndaloon donc ku doon am lecture soit da ngay neutre mais beru moom pour gagner Pastef c'était impossible donc man 2022 dama carrément laa toog ci plateau ne élection yii di ñëw xaw ma kañ lañ koy def mais Pastef moo koy gagner te OS bu bokkee bu nekkee mooy candidat 70% te li ma waxoon yëpp ça c'est confirmé donc Khalifa Sall très honnêtement fi mu waroon décider dafa hésiter léegi nag ndax Barthélémy Diaz a les épaules véritablement pour faire du Khalifa Sall sans Khalifa Sall moi je pense que c'est pas le même contenant quoi parce que Barthélémy Diaz il a des limites objectives Barthélémy Diaz c'est pas quelqu'un boo xamante ne bii foudre de guerre la quoi ci wàllu xam-xam loolu yàgg naa ko wax ñan lay àndal ñan ñoo nar a ne ci gannaawam man pour man tey jii un Abba Mbaye derrière Barthélémy Diaz pour man c'est un casting contre nature loolu man sama xel mënu ko nangu léegi nag on va me dire que non politique du ay xam-xam politique du ay et cetera mais aussi am na loo xamante ne bii bu nekkul ci yow mënoo ko restituer ça aussi tamit c'est très important donc tey Barthélémy Diaz sans Yewwi amatul Barthélémy Diaz sans Khalifa Sall ñan ñooy nekk ay lieutenant am tey ban contenant la Barthélémy Diaz am tey jii pour mën a ñëw indi quelque chose de nouveau d'autant plus que Barthélémy Diaz li ñu xam ci moom mooy voilà quelqu'un boo xamante ne il est toujours dans le show politique doo ko déglu mu wax la loo xamante ne bi da nga ciy jàngee dara yooyu yëpp c'est des tares yoo xamante ne bi d'autant plus que quoi qu'on puisse dire parce que bi mu ñëwee il a fait dans la production livresque il a fait dans le débat politique baax naam baaxul war nañ ko joyalaat et cetera mais au moins am na benn contribution am na benn caution boo xamante ne bii indi na ko ci débat politique bi léegi nag on verra man yaakaaruma ne Sénégal fi ñu toll fi mu nekk nii dañuy delluwaat gannaaw mais dañuy avancer léegi nag c'est à lui maintenant de s'adapter par rapport à la réalité du moment mais encore une fois politique doo hésiter politique chaque jour moo ko xam-xam moo koy def journalisme xam-xam moo koy def imam xam-xam moo koy def. D'accord. Léegi nag c'est à eux maintenant de s'adapter par rapport à la réalité. Rebondissement par rapport ak tour de table. non di nuyu Mansour. Comme ni mu ko waxee yàgg nañ daje hôtel